asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fii ci seen chaîne Baraka SC ñu ngi leen di jaajëfal bu baax nag ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci suñuy vidéo rawatina yi nga xamante ni moom la ñuy def ci wàllu informatique bi donte am na yeneen vidéo yu ñuy def ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax kon mbokk mi bu fekkee ne yaa ngi doog a dab ci suñu chaîne ñu ngi lay ñaan rek nga abonné bës cloche notification bi te it ngeen jàppale ñu bu baax a baax ci di partager suñuy vidéo ci seeni canal yi ngeen am ci moo xam WhatsApp la wala Facebook la ngir vidéo yi gën a mën a tasaaroo bu ko defee chaîne bi gën a mën a am doole ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax di leen jaajëfal kon ci suñu vidéo bi jàll mooy suñu 12e vidéo bi ñu ngi ci doon waxtaanee ci wàllu section yi maanaam page bu nekk ak section boppam day tax coupure am ci diggante page bu nekk ak moroomam bu fekkee ne dama bind benn mbir bañ information yi nekk fee wàcc ci fii damay couper seen diggante mooy damay dagg seen diggante pour loolu nag defoon nañ ko ci vidéo bi jàll tey jii nag xëy na ay mbokk yu bari dina am jafe-jafe ci def li ñu bëgg a def nii waaye incha allah dinaa leen jox solution bi loolu nag ginnaaw intro bii di ñëw la. Baraka SC yaa ngi ci sa chaîne Baraka SC yow mbokk mi bu fekkee ne abonné goo ci suñu chaîne bii di Baraka SC ñu ngi lay ñaan nga abonné te activer cloche de notification bi bul fàttee like commenter partager ak suñu chaîne bii di Baraka SC seen njëriñ suñu yitte. waa kay jërë ngeen jëf mbokk yi comme ni ngeen ko gisee noonu rek kon ngeen abonné like partager ndax seen njëriñ mooy suñu yitte bu ko defee tey suñu cours. ñu ngi ko jëmale rek ci ñu ngi am fi benn fichier bu français xam naa après dinaa ko defaat tamit ci arabe bi pour ñi nga xamante ni ay fichier arabe lañ am ñu xam ne benn kii bi la rek maanaam benn méthode bi la rek benn règle bi la boo ko defee ci français nga def ko ci arabe ak lépp benn la pour loolu fii dañoo am ñaari page yu amul dara. ci ñetteelu page bi fii ci lañ tàmbalee def suñuy activité léegi pour loolu man li may njëkk a def mooy bu ma numéroté par exemple ma ñëwee insertion dem ci pied de page pour numéroter page yi yii yëpp gisoon nañ ko ci leçon yi jàll par exemple ma jël façon numérotage bi numéro bi numéro bi leerul nañ jël boo xamante ni numéro bi day leer insertion par exemple numéro 1 waaw bii page 2 la kon 1 2 3 léegi nag man damaa bëgg numérotage bi tàmbalee fii maa bëgg numérotage bi tàmbalee fii pour loolu li may def mooy damay dem ci mise en page comme noonu comme damay taxaw ci page numéro 2 par exemple page numéro 2 ma couper section bi ma dagg diggante page bi ak page bi ci tegu pour loolu gisoon nañ ko base bi ci vidéo bi jàll pour loolu ci misaal léegi ñaari page yi bokkutuñu section maanaam lii xew fii mën naa bañ a bokk ak lii xew fii léegi nag pour ma changer li nga xamante ni moom mooy section bi ma dog seen diggante li ma njëkk def mooy comme bu ma defee nii xam nga lié au précédent bii laay dindi bii laay éliminer bii laay njëkk éliminer bi nga xamante ni moom mooy wane ne page bi ba léegi am na jokkook ak page bi ci wàllu numérotage moom laa njëkk dindi dama koy dindi pour loolu xam nga bii numéro 3 la léegi lié au précédent boo xoolee nii da nga ko gis lii laay fay dama koy fay naa ko léegi bii amatul dara bu dee fii ngay gis nii man damay jubal ci numérotage mooy demee ci numérotage former des numéros de page comme nii léegi par exemple bala maa ñëw foofu naa dindi kii ba pare numéro 2 numéro 1 léegi damay bàyyi numéro 2 beeg numéro 1 bi ñëw taxaw directement ci numéro 3 bi def ko mu nekk numéro 1 wàcc suuf kon damay def comme ni ma defoon mais boobaa damay jubali ci numéro de page bu ko defee ma wàcc fii former des numéros de page ma cliquer à partir de ci numéro ci page bi ma taxaw nii
fii laa bëgg 1 bi tàmbale ko léegi gis ne kon léegi changé na 1 mais teewul page bi ba léegi dafay indaale 2 bi indaale 3 léegi nag lii mooy lan mooy tey jii bu fekkee ne damaa bëgg def ay numérotage yu wuute bii ma numéroté ko nii bii ma numéroté ko nii bii ma numéroté ko nii lépp mën naa nekk kon day gis ne 1 2 ma yegg si fii rek mu def 1 2 kon section yi bokkul kon bu ma demoon ci fichier bi nga xamante ni fichier arabe la tamit noonu loolu rek mooy kii bi comme tey jii fichier bi ma am a ngi nii xam naa lii mooy li nga xamante ni moom laa waajal waa terminal ci cours yi may joxe ci chaîne bi moom it lii ci la bokk xam naa bu ngeen ko gisee nii incha allah danañ ci def ay vidéo ndax damay waajal cours yi ba pare doog leen ko jox bu ko defee li ngeen ñuy dimbalee rek mooy tasaare vidéo yi ak yu mel noonu ngir mu gën a yaatu kon bii bu ma ko numéroté woon tey ji bu fekkonte ni page yi dafa tëb comme ni 1 2 bi dafa tëb xam nga am na 5 page léegi 5 page yi ma bëgg numérotage bi tàmbalee fii ci page bi pour wàcc bu dee base bi benn la mooy dama bu ma numéroté par exemple ma numéroté comme nii ngeen 3 2 1 ci misaal damay taxaw ci page bi ma bëgg a couper bi ma bëgg am coupure pour mu wàcc pour loolu damay dem ci mise en page dem ci session kon dagg naa liaison bi am ci fii ak fii léegi pour ma def comme dama defoon ba may cliquer ci suuf comme dagg naa liaison ba pare bii damay njëkk a def mooy damay éliminer fii mooy wane ne lii nii warta jokkoog fii liaison boobu éliminer naa ko ba message ma doog a ñëw nag ci wàllu numéroté ko ñëw ci former de numéro daa wax ne à partir de page bii na def 1 bu ma ne woon à partir de page bii na def 2 damay sélectionner 2 bu ma neexee 3 ma def 3 bu neexee 4 ma def 4 ci anam googu daal fii tamit bu la neexee façon bu la neexee nga ne a ba tasa comme noonu mu numéroté a ba tasa ci anam googu incha allah comme alif ba ta comme noonu daal léegi bu fekkee ne bëgg naa tamit comme bu ma defee alif bata ma bëgg mu foofu dogaat ba di ñëwaat def 1 2 3 noonu la même kii bi la rek même base bi la kon mu mel ni yegg si nañ suñu mujjantal vidéo dañ leen di sant rek di leen gërëm te di wax ne na ngeen wéy di abonné te di partage vidéo ci seen canal yi ngeen amee di wax rek wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bu leen fàttee commenter ak aimé vidéo bi gis naa ne gars yi ñu seetaan rek waaye duñu aimé kon aimé leen vidéo bi te commenter ko partager ko jërë ngeen jëf ba alxames bii di ñëw incha allah ci beneen vidéo informatique bureautique jërë ngeen jëf